salaamaaleykum Ware naa def Sarr nekk tey baa yaa ngi ci jàmm ma yow naka njaboot gi ba kenn Wareem am nga 2 minutes sa taawam am nga wallaay archive merci beaucoup ma Ware weera ngeen de déglu naa zojo yi déglu naa ko ba pare daal weere ngeen yéen waa PDS non seulement vous êtes en train de trahir, vous avez trahi le peuple sénégalais, mais vous êtes en train de trahir vos militants. Donc, vidéo bi may def, je voulais ubbi bëtu militant au PDS ñu xoole bu baax xippi xool xam li nga xam ne si moo nekk di xew ci biir parti bi. bi ma dégloo audio yi nag dama ne dara bettuma ci ndax ku ne xam ne vous êtes en train de faire vos pexe pour que Karim bokk ci élection na bokk rek yéen li jëntiloon na gagné ka dem second tour na bokk rek. li xaaf doon wax naan naa bokk boobu da ngeen xam ne utiliser woon nañ ko pare ngeen bañ a fay droit d'auteur moo tax mënu leen ko waa droit utiliser mais yi ngeen def nii yu fi naa bokk rek la te maa leen di wax li tax ngeen rey seen bopp pour que ngeen bokk Karim bokk ci élection yi. xam ngeen PDS day parti bu am réputation loolu kii nag xam ne Ablaye Wade moom am na fu mu tegoon politique am na fu mu yegg ci àdduna bi am na tur bu mu am donc dem ci élection PDS bokk ca daa am loo xam ne si moom lay jural parti bi donc bi may wax sànq nee naa yéen seen yoon ci Karim na bokk ak seen yoon ci Karim na gagné seen yoon ci Karim na dem second tour yéen seen li ngeen lijjanti yéen leaderu parti bi en ce moment ngànk PDS ba lal pexe yi ne yéen ñi lal pexe yi li leen ñor rek mooy bokk gi te bokk gi li ngeen ci espérer bu Karim bokkee ce n'est rien d'autre que de intérêt personnel muy xaalis ba ngeen di jot ndax Ware Sénégal nga dëkk ñi dëkk ci leader parti bi leader yi ñëpp Sénégal lañ dëkk xam ngeen bu baax ci ay sondage yu wóor te leer que ne Karim Wade mënul sax am 1% ci élection présidentielle yi ñu jëm leer na leen te ni mu leen leeree bu fekkoon ne amuleen leen lu ngeen nas ci ginnaaw kon da ngeen war a xam ne jarul sax ngeen rey seen bopp bañ ciy touché suñu constitution bañ nekk di fowe askan bi à cause de Karim Wade les morts qu'on a eu récemment dañ koy jël ngàdd ko ci conscience u Karim Wade conscience yu député Benno Bokk Yaakaar ak yu wàll ak conscience u leaderu PDS yi nga xam ne ñoo nekk lal pexe yi donc ma ñëw ci li tax li ngeen espérer ndax xam ngeen ne parti bu toll ne PDS bu demee ci ay élections dina am financement dina am ñoo xam ñooy jóg investir ci parti bi investir ci financer parti bi pour campagne bi et pour tout ce qui est élection yi ak tout ce qui va avec quoi man de bi ma defee samay études yu xaw a poussé ba xool parti bi ak dayoo bi mu am ak minimum benn parti bu réputé comme PDS lu mu mën a am ci financement ma jël ko xool leader yu am kii ya fa nekk ci biir PDS ma diviser ko à part égale ku ci nekk ci yéen bu ñu leen joxee financement ba ngeen war dem ci élection yi ba ngeen def seen ñaari caravane yoo xam ne 28 personnes moo leen di topp ngeen def ñaari gyrophare ak kii wane na campagne ngeen maanaam liy des ci xaalis bi ngeen xam ne moom ngeen espérer ci élection yi lu war a dugg si ci parti bi pour ngeen séddoo ko yéen leader yi maanaam bi ma ko xaymaa rek def jàngat bu étude ba xam a poussé ku ci nekk ci yéen dina war a laal lu mu gàtt benn 900 millions yéen leaderu parti bi. moo tax ma naan na militant yi xippi seeni bët xool xam ne nekkul na parti bi lañ ñor nekkul na gagné élection yi lañ jot ndax xam nañ ko mënuñu ko mais xaalis bi ñuy laal bu ñu xasee ba bokk ci élection yi ñu koy dugal ci ñu war ko dugal ci campagne ak ñoomin seen te militant du ci laal fukki dërëm seen biir lañ koy séddoo maanaam xayma laa def rek xayma ak étude bu xaw a poussé ci li parti bi mën a laal minimum ndax Qatar xam ngeen naar yi xam ngeen extérieur ni Karim Wade fi li mu mel ci Qatar xam ngeen Ablaye Wade li mu mel au niveau international ak ñi nga xam ne pare nañ pour dugal Ablaye Wade jox ko xaalis ak lu mu mën a def ak lu mu mën a xew buñ ne Ablaye Wade la laal dañ koy def sans réfléchir ñoo tax ngeen rey seen bopp pour élection yi mais xam ngeen ni mënu leen a am dara. léegi nag ngeen dem jusqu'à teg ay pexe ba nekk di fowe suñu constitution di fowe sénégalais yi di fi rey ay nit à cause de vous ñu perdre suñu dignité à cause d'une personne bu tëdd fële ca Qatar muy Karim Wade honte à vous xaalis boobu nga xam ne xaw ma lu mën a toll ngeen di ko espérer ci campagne yi pour laal ko ci comme si da ngeen a nekk di fayeeku salaire pour toroxal sénégalais yi en fait honte à vous mais moi je demande juste aux militants d'ouvrir les yeux
et de voir ce qui se passe, regarde la réalité politique de ce pays. Sphère politique bi découvrir au Sénégal Karim Wade mënu fee am 1%. da ngeen leer lépp lu ñuy lal di ci rey seen bopp pour que ñu élection yi ñu Karim Wade bokk ci c'est pour des intérêts personnels je dis Karim Wade moo la gën a gëm ni moom mënul am 1% ci biir élection yi wallaay Agim parti bii ñoo ma décevoir taxarom rek léegi